layup in de kulalut mij daran. Omo ja. Philip para. X. Doe maar voor mij 1%. Doe maar mij tij 1%. Sofi am sak kota pasen. Degulo omo ja. Sisi nongo sa pasen. Sa hol gesen. Doe maar voor mij 1%. Pasen. 1%. Ma bëré wa def tan ñi fé foté amuñ pan wax leen ñu paré wa def ñaan dañ la dajji comme tan dugal la jaar lay naan britan britan musu ta nek ril ci commande hey fat fat automatique c'est pas possible ma mëna magic jomba light off ma ngi on jëma juggé na doon ba machine aw ma jot ma mëna maquet déwo ba déwo ay 1% tagget ba taggetat bima tagget job ci fun bu am 1% duma tedda te julli wu ma sa yuma ewo julli suba la ci iblis lan la bugga suma loxo jamoy tugga duma fi musa sa kom super la na ma mu na def fi suga xam nga sax ne yapatuma lolo tax ken duma tudda li du mbiri mbiri baka yo omaro du def cafe avec anna do mi ndey bay fal lolo tax suma cafe rafet kuma xex moy cafe de kuma batul moy cafe defet omo ja ñun duñ sa ko bo suma yaxi boy do ma sefet duma fi me 1% duma la may tay 1% Sofi am sax quota pasen degulo omo ja sisi nangu sa pasen sa xol xesen duma fi meye 1% pasen 1% Bagas yangi tanga jir mané comme tunu rocket rapa yangi soupalé kou jigen madame coquette patalu mu yaga yaga geej mun ka nek a jassit mag ci diga bi lay tiba philip bugu jassit omar ya dal safara bi ma tay tek ci gas bi borom xol yu boni ñom lay tek ci gas bi mané 1% duma maye 0% fek ci man sa xol di xassan gis na bon sa xar kanam nga dess ganaw ñaakal dam Degulo omo jaar sisi nangu sa pasen sa xol xesen duma fi meye